Aziz wax na ci plateau bi ne finalu nga te kat final bi finalu nga xam nañu ki finalu kenn ki génn final waaye ñaari demi-finalistes yi bëreeguñu kii daan na la muy Eumeu Sène ki ci des daan nga ko muy Modou Lo ñoom ñaar ñu war a bëree le 30 juin Aziz nee na moom mooy tëgg combat bi finalu nga te Tapha Tine wax na la ne la Balla da nga doon wër tere sedd ndax Eumeu Sène nga ragaloon jël ko tere sedd nga doon wër ba ñëw ci man waaye tey nga koy gëj a def waaye léegi nag man naar yaa ngi soit sa revanche ak Modou Lo li nga xam ne Modou Lo wax na ci émission jongante nga dégg ko yow mu ne yàgg yéen ñaar di ngeen daje te ale boo gis am na retour revanche ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène seen combat yéen ñaar demoon na bay taxawul to kon mun nañu wax ni sa combat ak Modou Lo xeeñaat na sa combat ak Eumeu Sène xeeñ na bii da ngay joxe revanche bii da ngay jëli revanche. waaw kon xam nga làmb moom sport la mais Modou Lo moom bu taxee naan yàgg nañ daje man ba ma ko daanee ba léegi mënatul daan mbër daanu ko fi kenn bugguma sax du tudd débat am wala may wax ay débat am su ma rakk bëri na fi yàlla def tey mu daanu muy zibilé di am kontaante xam nga te loolu yëpp sport la mais moom du ma wax ci moom lu bëri du man ak moom waaw mais Eumeu Sène yàlla mën na dogal maa ngi moom ñu bëri mais Modou Lo non. bu daanee bu daanul yëpp laa yemale. Modou Lo dootoo bëreetee ak moom. non. ah ça c'est l'information. mbokk yi kon dégg ngeen information bi kon final bi bu fekkee ni Modou Lo mi bëre ak Eumeu Sène daan na ko Balla Gaye nee na bu daanee du bëreete ak moom kon loolu leer na kon dootoo bëreete ak Modou Lo c'est fini. bu daanee bu daanul yëpp bëriwuma ak moom. kon dootoo bëreete ak Modou Lo. bëriwuma ak moom. ça c'est l'information Eumeu Sène nag. kooku yàlla mën nañu boole incha allah.